maa ngi tudd Mody Fall donc nekk acteur comédien professionnel, n'est-ce pas, de mon métier et de ma formation aussi. Nekk également délégué de quartier ci Grand Dakar gii ma dëkk. Donc maa ngi am juróom fukki at ak ñett. waaw man nag suma parcours scolaire bon def naa suma études primaires et secondaires et pour le reste donc mën naa ne bon j'ai pratiquement été un autodidacte très curieux mais qui a toujours eu bon donc le souci de se cultiver. Donc j'ai beaucoup lu, j'ai beaucoup appris, n'est-ce pas, à travers donc des œuvres littéraires, mais également à travers mes expériences dans la vie, n'est-ce pas, au Sénégal et à l'étranger. Bon, j'ai choisi d'abord le cinéma parce que man jamono bi may nekk tout tànk dafa amoon cinéma yu bari yu nekkoon Grand Dakar mën naa ne ñetti cinéma benn bi ñu koy wax El Mansour benn bi ñu koy wax cinéma Liberté ak beneen cinéma bu ñuy wax Al Akbar. Donc ñu séq commune bi ma dëkk et presque Ndakaaru yëpp daan converger, n'est-ce pas, vers donc cette localité di intéressé wu ci cinéma. mu nekkoon nag loo xam ne ci jamono boobu au début des indépendances du Sénégal lu nit ñi lu soxla nit ñi. voilà loolu nag xam naa ne nekk na influence ci suma enfance ba nga xam ne très jeune, n'est-ce pas, presque à la fin de mes études primaires et troupe nag sosu woon fii ci suma kër papa mu nekkoon seen président d'honneur nekkul woon artiste mais di daan leen jàppale donc matériellement. Mais itam dégg nga maam sur le plan moral et mu nekkoon vraiment seen personne ressource nekk aussi médiateur dans cette troupe qui était donc dirigée par Omar Aw, feu Omar Aw, n'est-ce pas, que je rends hommage au passage et di ñaanal yàlla dégg nga di ñaan yàlla dégg nga maam et suuf sedd ci kawam. Donc loolu mooy suma début yi nga xam ne moo ma influencé ba ma dugg ci le monde artistique parce que man jamono bi may door. Si maanaam wàllu googu tout tànk laa woon am fukki at ak ñaar et ñu daan ma tànn ci ay théâtre radiophonique boobu sax Sénégal amul woon télévision mais ñu daan ma jël dans des productions théâtrales radiophoniques et ma di ci def ay rôle d'enfant. Donc loolu maanaam mën naa ne su ma jël benn moom sori na ci ginnaaw waaye loolu yëpp influence bi ma am bi ma leen wax rek donc ci ay cinéma yu ma waroon. Donc cinéma bi am lu mu def ci man, n'est-ce pas, par rapport à mes dispositions d'acteur. Effectivement donc ma tàmbalee dugg ci théâtre populaire depuis mën naa ne les débuts des années 70 pour ne pas dire 71 1972. Voilà ci jamono boobu Sénégal comme ni ma leen waxee amagul woon télévision et mu dugg ci production théâtrale mais également di def théâtre de scène, n'est-ce pas, art dramatique mais également des ballets. Voilà, ballet traditionnel moderne loolu bokk na ci yi nga xam ne itam jàng naa ko depuis bi may nekk xale. waaw formation def naa ko parce que bi ma yàlla dimbalee et ma def donc théâtre populaire à travers la troupe Djibo de Grand Dakar bi ma leen wax ne boobu ba muy sosu sax boobu jamono tey existé gul woon mais effectivement jamono di dox ba troupe boobu cessé d'exister. Gannaaw gi et man ci suma jëmmi bopp et jamono tey bi mu commencé donc père Abou Camara di ko ñaanal suuf sedd ci kawam et ñëw jël si ma fii gannaaw ba mu bokkee woon moom ci boppam ci troupe Djibo bi boobu jamono tey existé gul et bi jamono tey amee fekk troupe bi nekkatul en activité boobu bon maa ngi continuer woon tranquillement suma ay études di def théâtre scolaire à l'occasion donc pour m'exercer dans le domaine artistique. mu jël si ma parce que jamonoy tey dañu soxla woon des acteurs nouveaux parce que boobu et dafa amoon dissension ci biir jamonoy tey am ñu fa beddeeku dem jaaray Kocc mu soxla woon ay acteurs ci la ma jël si man ak Faye Niang yi nga xam ne dañu dëkkandoo woon ak moom Grand Dakar donc ñu rejoindre troupe jamonoy tey fekk fa ñu mel ni ñoom Ndeye Ami ñoom Xoy di ma Kunta ñoom Dembi Fall Lamine Ndiaye Diag donc Awa Mbaye ñoom Omar Ndiaye Fara Thiel Thiel Malick Ndiaye plutôt Fara Thiel Thiel et cetera ak ñeneen ñu bari
n'est-ce pas ñenn ñi ñu fekk leen fa ñenn ñi fekk ñu fa donc ñu nekkoon biir jamonoy tey àddina di dox aussi ba man bi ma demee ba jëmmi jamono xam ne jàng naa fa lu tax ma war a mën a ber sama daara ma créé suma troupe bopp donc di bindal suma bopp ay scénario puisque temps bi may nekk jamonoy tey jàngoon naa fa maanaam bindum scénario en tout cas tàmbale ndoorte bindum scénario ba am ci donc ay base am ci ay xam-xam yoo xam ne mayoon na ma may continuer man suma bopp yore troupe di bind ay pièces de théâtre muy jaar donc ci télévision sénégalaise parce que boobu ORTS moo fi nekkoon nekk la seule télévision donc du Sénégal bind bi ma njëkk a bind bon moom benn long métrage la bu ñuy wax Goredi ma teg ci itam benn série donc des sketchs yu ñu daan wax Tubaab Fall mu daan génn ci Loisir Dimanche bu Omar Dia donc mën naa ne loolu suma jaar-jaar la boobu yàgg na boobu sax maa ngi nekk vraiment donc adolescent à la limite mais yàlla may ma teel a dugg ci art bi et jàng ci am ci xam-xam bu tax et ma ber ci suma daara di ci liggéey et loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ko doon seetaan donc à travers la télévision sénégalaise ça devait être vers les années 83 waaw 82 83 ci la sumb suma troupe gannaaw bi ma defee 2 ou 3 ans à jamonoy tey donc bi ma ci jógee et donc j'ai voyagé j'ai été en France pendant 4 années qui m'ont en tout cas vraiment permis d'avoir des expériences nouvelles en matière d'art scénique mais aussi en matière de connaissances donc de la scène, du théâtre, là où j'ai beaucoup lu, j'ai beaucoup dominé, je me suis beaucoup documenté. Et puis, il faut que je sache Youssoupha Dione, mu nekk vraiment un des ténors, je dirais même des intellectuels du théâtre sénégalais. mu nekkoon fa ci benn université donc foofu ci France doon jàngale donc lu jëm ci donc histoire de l'art ak lépp loo xam ne rek dafa méngoo ak culture mais aussi man bokk fa daje ak moom Youssoupha Dione Makena n'est-ce pas yàlla na suuf sedd ci kawam n'est-ce pas que l'on connaît au Sénégal et sur le plan international pour son parcours riche mais également son talent n'est-ce pas d'acteur comédien incontestable donc ñooñu ñëpp yàlla may ma nekk ak ñoom taataan ci ñoom mais en même temps aussi les acteurs de Sorano parmi lesquels ma grande sœur de même mère Thiaba Ndiaye nekkoon koo xam ne donc introduiroon na ma ci milieu boobu bon ma jege woon ñu mel ni Ismaïla Cissé donc ñu mel ni ñoom Kouly Mbaye maanaam ñi nekkoon ci Sorano donc mag ñi nga xam ne daal ñoo fi nekkoon ñoom Omar Seck donc et cetera donc mënuma leen lim ñoom ñëpp parce que ku lim juum waaye loolu en tout cas permettre na ma bon ma enrichir suma parcours donc en matière d'expérience professionnelle. donc man mën naa ne bi ma jógee ci troupe jamonoy tey n'est-ce pas gannaaw bi ma fa amee une expérience de 2 à 3 ans. Donc j'ai senti que je pouvais quand même en tout cas essayer de voler par mes propres ailes parce que wolof yi dañuy wax ne boo jàngalee ba mokkal da ngay ber sa daara ndax boobu fekk na li ma bëggoon xam ci théâtre populaire bi et yàlla dimbane ma ci ma am ay base ak expérience boo xam ne mën naa demal sama bopp parce que foofu donte li may nekk ndaw waaye comme dama jàngoon école suñu papa Ablaye Seck mi nga xam ne moo yoroon troupe bi nekk metteur en scène bi mais également scénariste bi jotoon naa taataan ci moom loo xam ne mayoon na ma may dem bay mën a bind scénario di def découpage ba nga xam ne bon histoire mën naa ko da nga am faram fàccee ba ñu mën koo def pièce de théâtre loolu donc moo ma mayoon ma créé suma troupe bu bopp effectivement di def donc di bind benn long métrage laa njëkk a bind bu ñuy wax Goredi pour l'ORTS donc qui a été réalisé par Papsi feu Papsi donc maa ngi koy rendre hommage di ñaan yàlla suuf sedd ci kawam sama premier long métrage donc c'était en 1982 su ma juumul 2 ou 3 voilà Papsi réalisé ko donc gannaaw gi aussi ma waxtaan ak Omar Dia bi doon def Loisir Dimanche donc proposé ko une série de sketchs bu doon jaar ci émission Loisir Dimanche
donc pendant une bonne période chaque fois buy def loisir dimanche daf may bàyyil benn partie boo xam ne benn série bu mu bindoon ñu koy wax Tubaab Fall donc di ci jaar donc loolu nekk suma première expérience en tant que scénariste et metteur en scène voilà jamono di dox nag ba 1984 et ma am benn mise en scène bu ma bindoon sur le sursaut national parce que Djiboka n'est-ce pas yàlla na suuf sedd ci kawam demandé woon ma et ma def mise en scène du sursaut national pour nit ñi comprendre ko donc à travers une œuvre disons de mise en scène n'est-ce pas poétique et ma def ko defe naa ci jamono boobu laa yore woon ñu mel ni sën n'est-ce pas donc muy nekk ndorteelam ci wàllu théâtre de scène dugaloon ko ci liggéey ci ak ku mel ni Omar Bassoum mu nekk chanteur yàlla na suuf sedd ci kawam avec beaucoup d'autres comédiens yoo xam ne tey jii ils sont en maturité n'est-ce pas mais liggéey ci itam ak ku mel ni Soda Mama Fall waaw parce que moom partie lyrique bi effectivement mi ngi ci woon ak Omar Bassoum man suma bopp bon man maa doon def la partie poétique n'est-ce pas mime yi nag bon ñu mel ni Sën Sène ak ñoom Soxna Kanji ak ñeneen ñoo xam ne yëpp donc du ma leen mën a lim fii parce qu'ils sont assez nombreux donc ñu liggéeyoon cette œuvre vraiment très originale n'est-ce pas bi nga xam ne RTS moo ko produiroon gannaaw boobu nag bon je me suis rendu en France voilà je suis allé un tout petit peu à l'aventure bon pas particulièrement à l'aventure mais disons que dama demoon pour fexe def donc le conservatoire de Paris pour une formation donc académique mais malheureusement mu tombé ak la période d'austérité bi nga xam ne Abdou Diouf dafa arrêté woon donc allouer ay bourses étrangères loolu nag tax ba après 4 ans n'est-ce pas de vie en France bon 4 ans quand même où vraiment je me suis enrichi n'est-ce pas où vraiment j'ai eu beaucoup d'expérience entre autres jege naa fa de grands hommes de théâtre comme Youssoupha Dione que les intellectuels du théâtre sénégalais connaissent très bien qui enseignait donc dans une université française foofu si Tugal lu jëm ci histoire de l'art donc ak domaine artistique et culturel donc gannaaw loolu bi ma fa jógee dellu Sénégal parce que man dama ne bon comme dew ma woon rek juste comme ça par hasard mais dama demoon pour une formation académique au conservatoire de Paris et que bon il y a eu quelques difficultés par rapport à l'obtention donc d'une bourse étrangère ma ñëw parce que dama dégg ne école des arts bi nga xam ne moo njëkkoon ubbi donc former les premières promotions te tëjoon pendant 20 ans ubbiwaat na ma ne kon naa ci profiter donc c'est pourquoi à travers Seyba Traoré n'est-ce pas du moins en tout cas sa recommandation j'ai pu donc intégrer l'école nationale des arts du Sénégal où donc j'ai bénéficié d'une formation académique de 5 ans voilà donc cela m'a permis véritablement donc d'être un professionnel en tout cas je ne dirais pas même pas accompli mais en tout cas aguerri n'est-ce pas avec des bonnes bases techniques n'est-ce pas pour être véritablement un comédien un acteur n'est-ce pas avec toutes les dispositions n'est-ce pas que le métier demande. Bon dans ce domaine ci wàllu googu comme ci yeneen domaines yu bari àddina boo ci bëggee sori boo ci bëggee am xam-xam boo ci bëggee tekki boo ci bëggee jëriñu mais da nga koy gëstu da ngay jaamu métier bi maanaam da nga ciy mbapat waaw da ngay fexe ba am ci xam-xam jàng ci liggéey ci waaye itam nga muñ ci parce que àddina lépp muñ la muñ ji mooy da ngay def effort n'est-ce pas ba li nga ci bëgg a xam nga xam ko ci waaw ci kaw dal ci kaw teey mais ci kaw njàng itam xam-xam bu wóor bu leer bu set wecc boo xam ne boo ci jógee di nga ci mën a liggéey loo xam ne kenn du ko werante donc li ma bëgg a wax en grosso modo ci kàddu yu gàtt mooy lépp loo xam ne da nga ci bëgg a doon sëriñ da nga ciy doon taalibe voilà da nga koy jàng njàng nag xam nga dafa am anam yu bari waaw mën ngaa jàngee xam-xam ci ay téere
mais itam mën nga jàngee xam-xam ci kaw nga di ko jëfandikoo waaw li ñuy wax donc théorie ak pratique nit ki bu ko boolee moom day gën a mat waaye nag bu ci nekk rek am njàng la waaw te bu ci nekk it dina tax nga xam la nga xam ne moom ngay gëstu. am na ci ñoo xam ne day wax dëgg yàlla bu ñuy def seen produit nañ def casting bu jaar yoon xam nga casting bu jaar yoon nag mooy ku ci nekk la nga koy sant dafay fekk mu mën ko ku ne nga teg ko fa mu war a toog doo tànn kenn parce que sa xarit la doo tànn kenn parce que dafa taaru waaye itam doo tànn kenn parce que da nga ne kii daal bëgg naa ko maanaam puus noonu rek te yelloowul da nga am li ma koy jox wala nga ne boo xëy na kii dama ko bëgg a chantage parce que loolu la ñuy wax entre guillemets promotion canapé parce que xam nga fii Sénégal lu ne gis nañ ko fi wax dëgg yàlla man nag dégg rek laa ci am parce que man nag ñi may liggéeyal ak ci anam li may liggéeyee wax dëgg yàlla ay béréb la ak ay doomu aadama la yoo xam ne yi lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon waaw du ñu jël nit parce que dafa la neex wala ñu jël nit parce que dañu gis ci moom benn intérêt waaye dañuy jël nit ki parce que il a fait ses preuves parce que def na casting mu réussir voilà parce que en tout cas il a un talent confirmé voilà parce que gis nañ ne kii lim ñu woon mën nañu am yaakaar donc jox ko responsabilité tel ou tel personnage waaw te itam comme ni nga wax produit yi liñ ci war a gën a maanaam sàkku mooy fexe wane suñu réew d'abord wane ko ci richesse yi mu am ci anam yëpp ci maanaam ci wàllu ñun suñu cosaan ci wàllu suñu aada wane ko ci li nga xam ne mën na nekk taar boo xam ne mën na tax nit ki naw mu bëgg Sénégal wala mu bëgg ne ñëw daal ci Sénégal bëgg koo gën a gëstu wala boog mu xam ko waa ci gàttal loolu bokk na ci loo xam ne moom moo war a tax nit ki di defar produit bu ñuy wax di nga maam film wala boog muy def loo xam ne lu ñuy wax spectacle la waaw parce que produit artistique moom xam nga loolu lay jëriñ loo xam ne nit ki da koy def pour wan ko di nga am ay communauté wan ko ay doomu aadama wan ko ay askan wan ko ay réew wan ko àdduna loolu nag boo koy def da ngay fexe ba nit ñi danañ ci mën a jàngee loo xam ne dina ñoŋal sa réew dina tax nit ñi bëgg a xam sa réew waaye dina tax itam nit ñi am envie découvrir sa réew loolu nag xam nga li koy maye mooy nga def liggéey boo xam ne da nga koy def ci kaw dëgg def ko ci kaw xam-xam waaw parce que nit li muy wut ci produit film dafa bëri nit dina ci wut lu rafet nit dina ci wut ay information ca ña koy def wut information ca fañ koy defee waaye itam gëstu jàngat lan mooy doomu aadama lan mooy àdduna ak lan la ci mën a jëlee ci xam-xam waaye lan la ci mën a jëlee loo xam ne dina ko mën a yokk ci dundinam parce que loolu moo tax a jóg produit artistique en réalité waaw dañuy wax ne produit artistique moo xam wëy la moo xam film la moo xam théâtre la ak leneen lu mu mën a doon bu yeetewul jàngalewul yokkul doomu aadama kon loolu jarut a def donc comme ni ko donc ay woykat yu bari dégg nga maam donc waxee surtout ku mel ni Ndiaga Mbaye nga xam ne moom c'est un poète c'est un philosophe c'est un artiste donc créateur defe naa ne junj lu mel noonu ak yeneen artistes yu bari waaw œuvre d'art daal dafa war a doon loo xam ne nit ki war na ci mën a gis boppam war na ci mën a jàngat waaye itam war na ci mën a jëlee ak yokkute waaw ci maanaam dundinam wala ci gis-gisam ci àdduna. fi ma yàlla dimbale nag ma agsi fi parce que kenn mënul lu boppam yàlla rek moo mën mooy bëgg d'abord li may def bëgg ko gëstu ko sàkku ci xam-xam mais boo xam ne dafa ànd ak muñ également muñ galéré def donc le parcours du combattant comme on dit voilà def ko te yàlla tax mais itam def ko ngir mu amal njëriñ àdduna amal ko suma njaboot amal ko suma communauté mais aussi amal ko suma réew
parce que man am naa yaakaar ne bon lépp lu ma def en tant qu'acteur comédien en tant que metteur en scène en tant que scénariste toujours rek dama ciy sóoraale et gën a xamle sama réew gën a wane suma taarixu réew wane suma taaru réew waaye itam gën a sabab doomu aadama yi àdduna da nga am gën a bàyyi xel da nga maam sama réew sama askan waaye itam sama cosaan. waaw jeunes yi nga xam ne dañu bëgg a dugg dans la vie donc d'acteur comédien man li ma leen di conseiller mooy ñu jéem a bëgg métier bi def ko vocation ñu bañ a jël métier bi pour jëriñoo ko mais ñu fexe jël métier bi pour jëriñ ko parce que métier bu noble la métier la boo xam ne mën na da nga am wane am réew mën na wane itam aada ak cosaanam waaye itam mën na tax ay doomu aadama suqaliku ci wàllu da nga am taxawaay ci wàllu koom-koom waaye itam ñu gën a yokk kawe ci wàllu daraja mais loolu nag li koy maye mooy d'abord yow nga bëgg métier bi nga nangu koo gëstu jàng ko waaye itam nga jox ko àqam àq bi mooy nga fexe doon cee taalibe di ci da nga am béy sawaar ba mën cee doon sëriñ waaw tax ndax dañuy wax ne lu waay mënul neexul kon da ngay fexe da nga am dugg ci jéem koo mën boo ko mënee loo ci def dañuy wax gongo te loolu rek donc moom moo am solo ci bépp métier te loolu laay conseillé itam képp ku ci bëgg a dugg waaw nga bañ koo dugg fo wala dugg fexe gis leen ma wala dugg fexe yow nga jëriñoo ko wala dugg fexe mu am fu mu la yóbbu ba nga mën a yóotu leneen lu bokkul ak li nga xam ne day jëriñ métier mi waaw c'est ça qu'on appelle l'honnêteté intellectuelle maanaam li ngay def mu dëggu ngir da nga maam donc boo ko defee rek dafay nekk loo xam ne sax à la limite jaamu yàlla lay doon waaw dañuy wax ne nag du ma wax sax Sénégal mais àdduna laay wax jafe-jafe yi bëri na et liggéey aussi tumuranke na mais damay bëgg a wax rek ne ndaw yi da nga am Sénégal yi pour ne pas dire ndaw yi àddina gis nga liggéey bu la nit woowul sax liggéey loola liggéey nit ki yow war nga ko mën a créer maanaam da ngay sos liggéey nag ni ko nit kiy defee xam nga mooy lan mooy nga bañ a xeeb dara parce que gis nga àddina loo gis ci àddina rek benn lay commencer wàññiwu ne benn ngay commencer dem ba ci da nga am lim bi nga xam ne moo gën a kawe loolu li koy maye mooy lan li ma ci mën a joxe ci exemple yu terre à terre mooy par exemple gis nañu ay jeunes léegi dañuy jël sa café Touba di ko jaay xam nga café Touba defar ko di ko jaay jëfewul donc mais nit man gis naa ko bokk gis naa ay nit yu tàmbale di jaay café Touba et dem ba yore seen table dem ba yore seen boutique mais dem ba yore ay magasin jaaree fa créer entreprise donc benn métier moo tuutul benn métier moo xeebool xam nga li am solo nga jóg di ñaq ngir dee nga maam jëlee ca loo xam ne da nga ci mën a suturlu te mu lew loolu moom moo am solo parce que ñun temps bi ñu nekkee xale gisoon nañ ne suñu da nga am wayjur yi ay bawol bool yu jóge woon da nga am ci àll bi ñëw fii Dakar dañ daan jël ay butéel di ko dajale di ko jaay nit ñi di leen ci xeeb ay butéel ñu jël ko di ko dajale di ko jaay lépp lu ñu gis loo xam ne nit da koy soxla ñu sànni ko wala ñu sàggane ko te ñoom ñu jàpp ne lii am nañu ko soxla ñu jël loolu di ko yóbbul ñi nga xam ne soxla nañ ko di ci gagner as tuut mais ñooñu ñi ko daan def ci jamono boobu tey ji ñoom ñëpp ay étage la ñuy tabax donc loolu moom moo am solo dañ ne yow bu ñu la jëlul pour liggéey jéem a la fexe nga sos lenn loolu liggéey te liggéey ci lenn rek la basé wu am na lu doomu aadama yi soxla naa fexe man ba wut ko di leen ko jébbal moo xam ndax jënd ak njaay lay doon moo xam ndax dañ lay jox ngay dem di jaay di jël sa bénéfice di delloo borom moo xam ndax da ngay maanaam sos sa loo xam ne nee nga nii nit ñi soxla nañ ko donte na sax lu yomb lay doon lu jafewul te nga jël ko di ko jaay loolu boo ko yàqul te am ci fulla ak fayda mais yàlla sax da ciy def barke donc man loolu laay conseil jeunes yi ñu am courage ñu fas jom bañ a xeeb lenn
waaye gëm ne gis nga bari le barkeel le moo ko gëm te lépp loo sos nag ñaq ci def ci sa kéemtalaay kàttan boole ko ak di sellal loolu faw yàlla da ciy def barke parce que ñun de loolu ñu gis ci àddina te nag yàlla may nañu ñu dund plus d'un demi-siècle et nous avons toujours vu les exemples de personnes yoo xam ne wax dëgg yàlla dañoo jóg di daan seen doole gëm ko sellal ko ñooyu ñëpp gis nañ ne dañoo yokk kon loolu rek moo am solo. Bon maison de production yi man li ma leen di xelal mooy gis nga nañu nangu di jox nit ak xam rek gis nga nit lépp luy liggéey te nga fexe ba nga bañ cee gàddu àqu nit yàlla mën na ci def barke nga réussir loolu daal laa leen di conseiller gis naa ne nag am na ñu fi jub wax dëgg yàlla di liggéey te du ñu amel kenn dara waaye ku ñu amee leen allah kulli alin danañ la jox sa àq gis naa it ñoo xam ne dañ lay liggéeyloo ba pare di la dawloo wala ñu lay daw te loolu defe naa am na lu ko gën parce que man li ma seetlu mooy production étrangère yi maanaam di bitim réew ci dëkk yi nga xam ne dañu am koom-koom ñoom de saa yu ñuy liggéeyloo lu takku la ñuy fay wax dëgg yàlla man léeg-léeg bitim réew mu am une production étrangère ñu ñëw fay ma xaalis boo xam ne mën naa def fukki production fii ci Sénégal te du ma fayee ko lu toll noonu te nag booy xool ñoom nañuy nangoo fayee nit ñi lu takku lu sedd seen xol dafa mel ni yàlla dafa leen koy delloo ndax ñoom seen i produits maanaam exploitation bi dafa leen di indil lu kawe sax da leen di indil lu takku da ngay gis ne ñoom seen produit presque dafay wër àddina bi yëpp parce que un produit artistique c'est-à-dire une production mais boo ko defee mu wër àddina wërngal këpp wala boog en tout cas mu dem fu bari ci àddina mais loolu lim lay indil dafay bari donc mu mel ni ñun liñ ci jàngat mooy ñoom maanaam ñàkk amel gi ñuy ñàkk amel ak ñi leen di liggéeyal di leen fay lu sedd seen xol lu kawe dafa mel ni loolu dafay am njeexital ci maanaam ñoom seen produit tamit bon dam leen di indil waaw parce que booy xool les produits étrangers ils sont très bien exploités il y a une bonne enfin il y a de bons circuits de distribution qui font que ñoom dañ koy def sax ci langue yu bari da ngay gis day am ay produits yoo xam ne danañ ko def ci anglais def ko ci français def ko ci allemand italien espagnol def ko ci même en japonais muy wër àddina bi yëpp te loolu produit bu dem ba am tolluwaay boobu wax dëgg yàlla borom du ko rëccu de mën na cee lekk ba ay sëtaatam di ci lekk loolu nag man ci seetlu gi ma am dama am yaakaar ne ñoom daal bu ñuy liggéeyloo dañ ñuy fay lu takku lu jaar yoon du ñu ameel dara donc mu mel ni donc yàlla daf leen di delloo daal da nga maam donc cër woowu. Bon suma mot de la fin mooy gannaaw bu ma sante yàlla julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla bu la mayee nga nekk ci monde culturel et artistique di ci évoluer depuis ba Sénégal amagul woon télévision ñu nekkoon ci état bu théâtre radiophonique ak théâtre de scène àddina di dox ba théâtre en noir et blanc ñëw nga ci évoluer couleur aksi donc mbir yi daal évoluer ci njëriñ li ak ci qualité effectivement donc bi ñuy liggéeyee ak jumtukaay yi ak yëpp yàlla may ñu fekkee ko ba tey ji ñuy liggéey ak génération yii nga xam ne tey ji ñoom ñoo fi nekk donc loolu dañ koy sant yàlla donc may jaajëfal donc chaîne bi All Business TV voilà di leen bëggee yéen ñëpp mi ma jox occasion donc ma exprimer wu n'est-ce pas bon pour doomu aadama yi pour askan gi pour adduna bi da nga mën a jot donc ci sumay ay kaddu yi ma leen di da nga maam dégtal may remercier nag suma njaboot suma waa kër yëpp sama soxna samay doom sumay dëkkandoo sumay xarit di remercier également délégué de quartier yi nga xam ne ñoom ci seen biir laa bokk di remercier également les acteurs de santé parce que moi je suis membre du comité de développement sanitaire du centre de santé de Grand Dakar nekk itam dans le réseau des organisations communautaires de base acteurs de santé du Sénégal mais itam di yëngu
donc ci cadre acteurs yi hein, particulièrement donc association bi ma bokk ñu di ko wax donc RESU qui est dirigé par Baba Amdi entre autres parce que mën naa ne mooy association bi ma jàpp ne moo gën a mag ci association yi regroupé acteurs culturels yi ci Sénégal mais également à travers donc la coalition culture bi nag bi nga xam ne am na lu ñu liggéey en tout cas ci mbooloo yoo xam ne dañu bëgg a bokk aussi ci développement réew mi di remercier également mes amis mes parents à Grand Dakar fi nga xam ne fi laa dëkk fii mooy suma lépp particulièrement ku mel ni Demba Diop mi nga xam ne n'est-ce pas donc mi ngi toog fii jàkkaarloog man qui est mon ami d'enfance.